Rewmi 24 TV. Mansour Faye ba daan wër ca Ndar di toj ay kër jàmbur di toj ay jàkk tey moom la gendarmerie xëy suba bi waa Descos toj këram bi nga xamante ni mi ngi nekk fii ci tàkkal dex gi fële ca Ndar ci bopp Ndaru Loodo. fii Mansour Faye mi ngi ko jënd ci ki nga xamante ni mooy Birame Ndiaye ji nekkoon fii directeur OLAC. daanaka mi ngi ko jëndee 100 millions yi nga xamante ni da koo fay xobet kii di activiste bi gas El Salvador bi mu révélé information bi si la Mansour Faye profité dem ne dangay tabax parce que bu amee coow rek état mën na ko nangu. ci biir loolu si la yónnee maçon yi ñu commencé di ko miire pour tëj fi nga xamante ni moom mooy kër gi. si la ko Descos yëpp ñëw jox leen li nga xamante ni moom mooy arrêt. bi mu leen joxee arrêt bi dafa leen li nga xamante ni mooy violation sommation Descos du 29 avril 2024. bi Descos wanee ginnaaw maçon yo continuer di tabax. Descos ñëw fekk leen fa bëggoon leen na jàpp ñu daw bàyyi fa li nga xamante ni mooy mbir mu tooy xepp bi. ci loolu ci la ko Descos daaneel yi ngeen di gis noonu image yi Descos daaneel fi nga xamante ni mooy miir bi Mansour Faye doon yëkkati. donc mun ngi nii tey ka doon toj tey ñi ngi koy toj di wax ni àdduna nguur bu la ko yàlla dénkee dangay kay attan. nguur bu la ko yàlla dénkee danga war a bàyyi xel ni yàgg-yàgg dina jeex. donc lii leçon la ci képp ki nga xamante ni ëllëg yàlla dina jox ndombal tànk. li nga wax loolu moom moo xew foofee ci Saint-Louis kon mu doon ki nga xamante ne rek moom mooy Mansour Faye mi nga xamante ne rek yàgg na toroxal ñi nga xamante ne ak mooy askanu Saint-Louis. Mansour Faye mi doon daaneel jumaa yi, Mansour Faye mi doon jàpp ndaw ñi di tëj, Mansour Faye mi doon nangu suuf si jàmbur yi, Mansour Faye mi nga xamante ne doomam ji milliardaire la am ci lu toll ak ñaar fukki at képp te yori milliard. moom Mansour Faye moom tey jii moom la ñu tojate këram ba moom moo ko noonu mi ngoo kër goo xam ne na mu ko amee jaaduwul waaye fa mu ko tabax it jaaduwul. loolee waral kon lii moom moo ko ci fekk moom muy di Mansour Faye kon àdduna ngooku mu mel ne def lu baax rek moo am solo ndax kat ku ne xam na ne moom mi di Mansour Faye borom lañ ko fay. ndax kat depuis rek ba Macky Sall ñëwee ci diiran 12 ans yi moom li ko dugal ci politique ku ne xam na ne rek doon goro ci ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. loolee waral mu am bile pouvoir waaye ñu bari xam nañ ne jàngul, amul maturité bi, amul xam-xam bi, amul maqaama bi. loolee waral mu am poste waaye nag di bunu xatal askanu lëm di nangu seen ay suuf di toj seen ay jàkka di woo force de l'ordre yi ñuy dal seen kaw di jàpp ndaw ñi di yóbbu ci prison bi. loolu moom la Mansour Faye nekkee woon foofee ca Ndar waaye tey jii mu mel ne fay nañ ko borom ndax kat këram yi nga xamante ne jamono yi mi ngi ko amee ña nga koy nangu waaye mu mel ne kon fi mu toll nii daal dinañ ci tojali benn kër boo xamante fu mu ko tabax du foofa.